براني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokk yi asalaamaaleykum juróom-benneelu guddi ci weeru koor ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon nga teg ci lixlaas fukki yoon ak ñaar sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah mel na ni ku julli junniy rakka ci maqaamatul ibrahim julli ci jàkkaay màkka junniy rakka saraxa junniy dërëm leel junni ñu xiif te bu ñaanee des na ko nangu mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp bu faatoo it ñu boole ko ci ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaad te dees na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam dees na ko defal mu bokk ca daaray aljana ya te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab te ca mbooloom yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ca lay bokk bu ëllëgee mbokk yi lii mooy naafila juróom-benneelu guddi gi ci weeru koor ñu toxale ko ci téere bii di Xuratul Ayni di téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh أتاني الباخي كتاب الأحسما ولا ألاغي كل من تعسما عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا